da nga daan xëy da ngay nekk nag nit koo xamante ne yàlla da lay teel a dénk xel nga mën a comprendre nga xëy xool situation gis paa bi génn dem ba midi gisoo mère bi romb la dem marché nga xam ne yaa quelque chose man ci sama yaay laa xamee yeewu fajar mu jël matt yi xam bu ba taal bi tàkk mu jël cin li def ci ndox ba mu fees teg ko léegi boo demoon fooy ñëw yërndu kër ga gis cin li ci kaw taal bi da nga naan léegi añ pare. mu ne ma fiis du ma nekk bu dee xale yi dañu xiif te mer amul lu mu lekk. boobu mi ngi wuti lu mu ci def. billaahi wala jim barki yonenti yàlla moom bi may xam ne soom bi dafa war a am suukar dem naa ba mesure kilo ceeb rek bu ko sama yaay amoon danaan soom bi bu ñoree rek muti bu noonu séddale. xolu yaay ci doomam li dafa yee waaye lu mu ci mën ci doom sama yaay sa doom ji jàmm la leen yee ñu añ sans suukar sans dara bi may xam ne soom bi daa war a am suukar yàggul kon yu mel noonu boo ci jaaree yii nii détail la lay def te man li ma yéem nag ci Sénégal yëpp lenn la ñi feebaru 500000 rey yëpp dëju 6 millions la ñuy am dëju 6 millions la ñuy am dëju 6 millions la ñuy am dëju 6 millions la ñuy am. bés bu nii mën laa teg ay nattoo waaye